wa dakkir fa inna dikra tanfa'ul mu'minina nga xol day xomaag day tilim boo xomaagee aajo nàmm ko bu tilimee ñu war ko fóot ndax xol muy bërëbu xoolu suñu borom ci jaam yi tax ci la taqwa nekk ragal yàlla lan yanaala llaaha luxuumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum mooy suñu borom ñetti néeg la am ci kaw dënd bi benn bu njëkk bi mooy di baytullahi alxaram ci des bërëb yi mel ne yi ñu toog nga xam dañ koo jagleel jaamu ko rek te leneen amu ca cër ñetteel bi mooy xol bu gëm xaddis bi ne sama asamaan si xajuma ci sama suuf si xajuma ci waaye xaj naa ci xolub jullit bu ma gëm kon xol lu am solo la ñu fi suñu borom indi ngir muy texeek bindeef yi yépp xol rekk la ñu féetewoo cheikhuna cheikh Ahmad Bamba radiallahu taala anhu suñu borom daf ko am lu mu ko jagleel ci li am solo ci nit mu di xol wax ne li nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala xool na xol yépp yër ko mu gën cee sopp Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu tànn ko def ko xaadimu rasulillah alayhi salaatu wasalaam daf ko may xol yi ñi texe ñëpp du jeex mukk te lu ñu gën a yéeme moroomam mu waxtaan kon tey ci beneen wet boo xam ne rek gannaaw lu mu jëriñoo rek lanu bëgg moo di sëriñ bi àggee ca dayo ba nga jéggi ko te kenn xamul fu mu yemi li ñuy soxla ci sëriñ lépp muy fii ak ëllëg ak diggante bi di bari sax mu mën cee lu kenn mënul kon wàllam yépp mag ñun nag mënuñu koo fay waaye nag bu nu amee ngor li mën lépp daanu ko def ngir sant ko gannaaw bu ñu sant yàlla ak yonent bi ndax Cheikh Ahmadou Bamba dafa day njiit ci ñi nga xam ne xef yi mu bëgg bu nekk ak xëpp yi mën nañ caa mel mu ko seen xoli taalibe yépp bu ñu feesoon adduna it da ko dale ca penk ba ca sowu xol boo xam ne ak cofee la nu nga ca ndugal du ca dugg morom yàlla du dal ca bopp ba ko sax loolu xam ngeen ko si bindam wajhu lladi yuhibbuni yabyaddu wa mawjuhu su'adaa tabyaddu te xam ngeen nit dana dund judd di jaamu yàlla bu dund bu yàgg dee dem ca safaan ba ngir ay mbir loolu lépp nag lu ko gën te muy sopp diw rekk ku ko yàlla yombalal na la yiwu àddina ak wa alaxira waaye ñu xam ne sëriñ bi ba mu ñëwee it fekk diine ji ràpp mu war koo beesal fekk alxuraan tumuranke mu war koo teral yëkkati ko ba teg ko fa mu war a tegu fekk awliyaaw yi mu fekk ñu mel ne liir yuy nàmp yoo xam ne gisatuñu seen ndey mu war leen a nàmpal duy leen ba ñu fees yéege leen kan ku nekkoon am nga sas xam ne bay ko rekk la war muy koo xam ne dafay kaamil dañ ne alkaamilu man laa yutfiu nuuru maarifatihi nuura wariihi alkaamilu man laa yutfiu nuuru maarifatihi nuura wariihi kaamil tey am sañ-sañ boo xam ne du ko neexoon mu ne suñu borom tabaraka wa taala dugalal mbindeef yëpp àjjana mu dugal leen ci dugalal mbindeef yëpp safara mu dugal leen ci mboolem mbindeef yëpp boole leen benn dikk ñu deewandoo ñu def ko ba noppi te loolu du tax mu wàññi dara ca matal xaq sharia ñu seet ku mënul awliyaa yi nga xam ne ñoo fi xet xot ci mbir moo xam ne dañ koo jële ci suñu borom tabaraka wa taala mu jaare ci Jibril jaar ci Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu boole tarbiya ak tarqiya
mu dikk mujj leen mottali leen ni sallallahu alayhi wa sallam mottalee yonent yi ci mujj leen mu dal di santaane nag kon ne képp ku ànd ak moom da nga war a nekk kaamil ndax ku ko war a donn kon kaamil boobu nga xam ne moo di si Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu képp ku askanoo ci moom war ngaa am yoon war ngaa am loo ko roy te xott na yoon woo xam ne boo ca jaaree da ngay nekk kaamil ca na mu yàlle ci yow da ngay nekk kaamil ca na mu yàlle ci yow mu ne digal naa képp koo xam ne kii aju nga ci man nga jaamu yàlla ñooñu it bu ñu jógee ci moom dellu tëralaat ñeneen ñi la yeewee naa la nga wuti feneen foo ko mën a amee képp koo xam ne nag li ma bëgg nga bëgg maanaam yoon yu ma jaar nga bëgg a jaar na nga defaru ta ànd ak man mbooloo mu bari gàddi ko dem jàngi booba xamuñu lu dul jàng baax na waaye léeg-léeg nag mu am lu ko gën fekk nag daana gàndeeru te lu ko was daan topp alluwa di defar ba mu jub mu ko jox borom ne ko lii de lu màgg la doomu soxna ji jàng téere yàlla bi ba wat te moom war lu na bind téere yoo xam ne loolu lépp dana ca nekk tam kitaat itam ñu koy jàngale xam la ne jullit bi li ko yàlla sant te mënu koo bañ a def muy julli woor asaka ak bu ko mënee tam war ko boo ko xasee ba xam rek boole nañ la ci borom xam-xam yi jox nañ la ci ngën ñi nga xam ne borom xam-xam yi am nañ ko li ci des nag maanaam taxasus la ci gën ci géej ci yeneen xam-xam yi waaye jullit bi moom war naa xam na muy jullee na muy jàppe xam ndox mi jàpp xam na muy woore xam charte yi li koy yàq liñ ci sit lépp yomb na ku ko jàng xam ko te jàng moom du weesu mukk nit lu nit jullit tisbaar boo juumee ba sëlmal si ñett rakka na nga koy defare yomb na jullit takkusaan boo amee ñaar rakka sëlmal wala nga dolli benn muy juróom na ngay def loolu yomb na ñu xamal la ko nga daldi am tuyaabay xam àtte julli booleeg boo juumatee mën koo defar ndax julli goo juum te defaraat ko ëpp na daraje julli bi nga juumul juróom-ñetti yoon juróom-ñaari yoon xam ne lislaam googu nga xam ne ci la sëriñ bi tàmbalee woon te bàyyiwu ko ba ñu fi jóge bi ngeen amee bët te seet di nga gis ne ba léegi ñu ngi koy def ndax Cheikh Mourtada Mbacke mii ataala allahu umrahu wa nafaana bi dafa ngàbb tànkam ngir dundal lislaam ngir feeñal lislaam ngir xamle lislaam ngir yeesal ko ci xoli jullit ñi rekk ko tax a jóg du toog këram du toog feneen nopp nuwul nekk ci liggéey boo xam ne mooy jihaar dëgg fii nu toll amul jenn jihaar di toll na noonu ndax yàqu-yàqu yu bare na te nit ñi sàggane nañu lislaam mu di ubbi daara yoo xam ne dañ fay jàngale di teew ab teewaayam rek nit ñi di ko xool seeni xol di beesaat di leen gën a jën ci lislaam kon fab na tànk yi nga xam ne sëñ bi jaaroon na ca radiyallaahu anhu murid yi nag bu seetee ne wala al ulama wa rabbaani yoon yi dañ ne yoon yi jëm ci yàlla mu ngi bare ne nooy bindee fii kon yoon yi jëm ci yàlla bari na lool sallallahu alayhi wa sallam nee na muy maan juróom-ñaar fukki soxba ñi juróom-ñaar fukki càq la ay car ko kama qaala alayhi salaatu wasalaam bi ci gën a suufi mooy fekk ak dëkk wala doj mu nekk ci yoon wi mën a gaañ nit nga yëkkati ko parandal bi ci gën a kawe mooy xalaat yàlla ci sa biir xol dëgg ba yëg ko wala jihaar ko kama qaala alayhi salaatu wasalaam bokk na ci bokk ci juróom-ñaar fukki soxab yooyu la lépp luy dindi lor ci nit ñi yërmande kon ci la am njëriñ ci nit ñi ndax ku yërëm suñu borom yërëm la jullit bi na fexe am xolu yërmande bu mu yéene kenn lu bon bu mu fexeel kenn lu bon na fexe ba wattu moroomam ci teew
ku fàttaliku bis boobu lépp luñ ne la dana waral jàmm nga am jàmm ci bis boobu danga ko def. xool nag ni ma waxee woon ne day tilim ñu war koo fóot xalaat bokk na ci ay póotam suñu borom dafa ne alladina yadkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard rabbana ma xalaqta hada batilan subhanak faqina azaba annar. gaa ñi nga xam ne dañuy xalaat seen borom màgg gi mu màgg sañ-sañ bi mu am kattan gi mu amee boole gi mu boole lépp loo xam ne lii sañ-sañ la wala kattan la wala mën la nga xam ne dara fàdduwul walis ko te mu nekk bil mirsaadi jaam bu nekk mu am fu mu lay nekk te da nga fa jaar nga xam ne dana seet sa lépp te bu yërmandeem dikkul dana doy waat nit ki nga xam ne ak dundam ci àdduna lu gàtt la ndax dañuy romb rek dem sallallahu alayhi wa sallam bi nga ko ne ñu soppil la garab yi mu di jur doj yi mu di wurus ak xaalis mu ne lu ma koy dee maa ngi mel ci àdduna ne tukkikat bu waaxu ba ñaq romb ker garab taxaw fa tuuti ñaqam feri mu jàll noonu laa mel ci àdduna noonu la ñu si desit ñëpp mel ni kon nag lépp loo jëndee ëllëg danga ko rëcc ndax dara rey àdduna jarul daray àllaaxira dara rey àdduna jarul dara rey àllaaxira te nit ki bu ko wóoroon ne dana dundi kat téeméeri at yi wala juróom-ñeent fukki at yi wala juróom-ñett bu jeexee mu dee mu xam ne sax dana dund fii ba booba waaye yow yaa ngi xëy xamuloo da nga fanaan da nga gont da nga yendoom déet yaa ngi gont xamuloo da nga fanaanam déet kon bokk na ci tëkku fàggu fa nga jëm te loo fa dawalul doo ko fa fekk doomu aadama yi bari na si ñoo xam ne ci bàmmeel gi ñeeg fande la ñuy dëkke ak mar doy na mbugal rawatina bu ca yeneen xaq nekk te xaq yi kat am na ci yoo xam ne jaani ñangoor lay doon di màtte am na ci yoo xam ne jiit yi fette lay doon am na ci yoo xam ne xali safara lay doon te xaq kat bu doomu aadama doon jihaar ànd ak bu yonent di xeex ak yéefar yi jaay bakkanam yàlla ba ñu rey ko suñu borom dellu ko dundalaat mu dellu di jihaar ba ñu rey ko ñetti yoon mu dekki du jéggi siraat mukk te fawul bor boo amee nit te doog ko te baalu la ko moo tax dana rafet dana doon xel nit ki muy def ñaari fu mu jullee ñaanal jullit ñëpp ñaan itam ñaan goo xam ne daf koy jagleel ñi mu amee li xaq ndax bu ko defee ñoo ñi mu amee ay xaq mu mën a fayoo loolu bu fekkee ne li mu ñaan bari na ba ëpp ñi mu amee xaq defoo day dellu si moom rek kon nag perte ni wu ci waaye dara gënul metti yawmal qiyaam nga taxaw ci kanamu balance yi xusamaaw yi maanaam ñi lay fayu taxaw lu njëkkati ci ne ah man kat defoon na ma nangam wala amel na ma nangam ñu jox ko ba mu jeex tàkk di si woo dara li nga amee ñi nga ameel des jeexuñu te doo leen mën a faye lu dul ñu fab ci seen bàkkaar lu toll ne la nga leen tooñoon rek teg la doom nga leen di mën a faye su borom tabaaraka wa taala nag bari na yërmande lool yërmande nit nag dañ koy sàkku dañ koy sabablu ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na yawmal qiyaam da nga gis jaam boo xam ne dafa taxaw ci kanamu balance yi ñu di tee say jëfam muy fay xusamaa yi di leen fay ba jeexal benn waay ñëw ni ko ah fay ma waay ah lu ma lay fayee man dematuma dara jàmbale suñu borom kii de def ma ameel na nangam ak nangam te wax naa ko mu ne du ma fay ndax jeexal na mu ne ko ah lu mu la ameel mu ne ko nangam mu ne ko ah jeexal na lu mu lay fayee quoi xam mu ko de waaye xanaa doon ma fay de xam nu muy def nag suñu borom daal ne jaam boobu yi fayu toogal mu toog ci suuf mu ne ko téenal xool asamaan mu téen xool mu ne ko loo gis mu ne ko man de li ma gis doy na waar njënd yi ma gis de ñu tabaxe ko wurus ak zabarjat ak yaaquut ak marjaan xaw ma ban yonent ko moom wala ban malaaka waaye doy na ko waar mu ne ko kooku kenn moomagu ko ku ko jënd rek ko moom mu ne ko ah ana kii yooyu ko am njëgam mu ne ko yow mii mu ne ko man mii am naa njëgam waaw ah luy njëgam xanaa nga baal sa mbokk mii ngi la ameel ah bu ma ko baalee moom kër gi mu ne ko waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko wax de mu ne ko
kon baal naa ko mu ne ko jàppal ci loxoom ngeen ànd dem àjjana ko kooku yërmande suñu borom fa àgg. yërmande suñu borom àgg na ci jaam boo xam ne dafa nekk ci xéewal ga sappu ci miirub la araaf bu gàtt boobu nga xam ne yowmal qiyaam ci la ñuy kër dee jox yonent yàlla Yaxya alayhi salaatu wasalaam paaka bu day na xasab mu rendi ko ñu sappu ci miir bu gàtt boobu seen benn waay xàmmewu ko sax kooku moom xàmmeeku ne ko eey sa waay yow de waay mas naa mar bis de romb suñu kër ma may la ndox nga naa mu settantal ko ah wax nga dëgg de mu ne ko waaw ndax mun nga ma dimbali waaye man ko nu ma lay dimbali mu ne ko nga waxal ma sa borom rek gannaaw am nga ngërëmam moom dugal la ci teraanga ji waxal ma ko mu jéggal ma ci sa barke ah loolu de man wax dëgg yàlla waaye dimbali ma rek ah suñu borom kii de mas na may ndox fekk ma mar lool moom de dafa bëggoon ah nga baal ko mu ne ko na génn mu génn ñu laq ko ci juróom-ñaar fukki géej yu koy laabal ndax bu demee àjjana xet ga du sonal waa àjjana yu dugal ko àjjana waaw mu ne nag kon jëmm ji bu nekkee ci bindam tuubi salaatu ala nabi wala bis bu ne nga jàng maraaxib jaalibatul maraaxib wala muwaay bu naafi wala bokk bis bu xunub wala ngeen xasida gu mu doon nga xam ne Sëriñ Tuubaa ko tagg yonent bi ndax am na njëriñ bari na lool tiyaaba ndax nee na suñu borom nee na ko lu dul alquran ak hadis soo bind ma ko gënal kon nag yaakaar naa ne jàng ko te am na ci xasida yoo xam ne ñëpp sax ñoo dala gañ la waaye xam ngeen ni ñu ko séddalee ak yenn ci xasida yi nga xam ne dañ na nangam la gën a ci la gën a aay bari nañu ci duggee dana yaatu lool waaye jullit bi daal war na farlu ndax bu ëllëgee du bokk ci bu farle soon yi maanaam ñi perte muy desewul dara daal ndax bu ñu dekkee yowmal xiyaam dana am ñoo xam ne dañuy dekkee waajtaay wu gën a rafet dara du manqué te lu gën a rafet moroom mi ne ci bañ ci la seetaan am ñoo xam ne mbubb ak tubay rek duñ sol daal duñ sol mbaxane ñuy dekki tubay kese la ñuy sol seen koll bi ne ci biti ak ñi nga xam ne dañuy ngemb wala ñu sol kiloot ak ñu sol slip ak ñoo xam ne xaaw pàlle doo ngay wër seen miggri ba bëy ak xar yi topp ci ñoom di leen ree day na waar alaxira day ko defee am na jikko yoo xam ne keroog lay feeñ ñu nga xam ne seen jikko moo doonoon rëy dañ ne junni nit nañu bokk benn sëriñ du tax ñu yem de ndax kenn ku nekk ak la ngay jëf fa ngay rawee sa moroom gannaaw wóolu gi moom ñi ko sëñ Moussa Amar waxee léegi wóolu gi moom kenn ku ci nekk àgg na ci dayoo wóolu ci sëñ Touba yaakaar naa ne benn murit a gën a gëm sëñ Touba benn murit moom jafe naa xam ndax kenn ku ci nekk jaral na la lépp fu ñu ko tuddee jaral na la ñàkk loo amoon kon nag gëm ak sopp gi moom mat na sëkk mu des liggéey bi sëñ bi doy loo wun woon ci taalibe yi ne leen nañ ma sopp rek de ak nañ ma gëm déedéet daf daan santaane farlu waxtu ni mu daan may nit ñi ci waar leen ak yee leen li mu gàtt dafa amoon loo xam ne waxtu bu jeexee rek loolaay toll ak moom ne ko jeex na day dagg fa wax jeex fa kàddu ga toll woon fa lay yem daal di ne bërit ne irji'u ila rabbikum daal di ne kàpp bun dëpp duñ ko gisati boobu muy génnati farlu googu mu farlu nga xam ne gisatul dara ci àdduna lu dul boroomam murit yi nañ ko jéem a xam ma ne doonte picc mu ñuy wax printemps ñu ne moo gën a mën a naaw ci picc yi doonte bu dee naaw mellantaan di doxit suñu gaawaay sore ne waaye lu mu sore nu jéem a dox rek kon taalibe bi mu jéem a xeñtu li sëñ bi daan def rek te di ko liggéeyal nag dégg ngeen noonu mu waxee ni mu séddalee taalibe yi taalibe bi nga xam ne dafa aju ci moom te jaamu yàlla te liggéeyal ko dana dem àjjana bi xayri xisaabin nag lu mat a seetlu la ndax al xisaabu kat day na waar moom ndax ram moom dem na ba bunt safara dem na ba biir safara sax ñu xëy nit ca safara ca lëgg-lëgg safara fekk ñu ub mbanaga ci moom mbanag yi wañax muy wëndeel ñu doge yàpp yooyu di wëndeelu ci mbanagu bax ñu sepp ko génne sax ram mu àgg na foofu ram mu àgg na ci sukuraat tàmbale bëgg a metti sëriñ bi ñëw
fil ko mu dali njaañ njaga nit ki daal ci am jàmmam ba ba kanam rot du la jël lu xel fekk sëñ ba ca bàmmeel ba mu di ko gàttandu na mu yoo xam ne buñ tàllalee jëme ci buntu bàmmeel rek sëñ Tuubaa nangu ci ay ñaari loxoom masoo denc ak néew dëkk bu ko dencee ba génn biñ delloo ci kër ga di waxtaan ñett ñu yëgoowul ku ci nekk ne man daal dafa mel ne damay jëpp lu gàttandu néew bi biñ koy dugal ci bàmmeel ñett ñu ko yëgandoo te bokkuñu kenn ku ñu wax ko kon nag waa Sénégal nit tonaraan tam ndax bëgg rek yomb na ku bëggul nag fan nga teg sa ñàkk bëgg googu dina jafee xam ndax Sëñ Tuubaa ku gëmul woon wilaaya gi sax te xam ak farloom ak bëgg yàllaam ak xam-xamam ak jaamu yàllaam lépp a mat rek boo dégg digg danga ko bëgg fa bëgg yam dafa jóg lépp a mat lu ko sëñ Moussa Ka waxee ti gën a xaw ma ne dëddoom nga ak maandoom nga béjjaaw ba yokku ko xam nga benn gën a xaw ma lan xam-xam ba yokku ko waaw fa wane ne lépp matandoo kon amul loo xam ne li at yaa ko ca dolli du ca ragal yàlla ga du ca jub ga du ca farlu ga du ca maanu ga du ca lenn loo xam ne xam-xam bee ko ci yokk wala at yi mu ama ko ci yokk amul kon jullit yi xol bi yërmande nekk faw yërmande yàlla tabbi ca kon yërmande baax na kenn ku nekk ne yërëm lépp luy dund yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ñu ko nee ndax yërmande daañuy ndax picc sax dañ mu ne waaw fi kulli zi kabidin ratb rahmatun bët borom res wu tooy rek mën nañ ko yërëm ku ko yërëm yàlla yërëm la moom rahima rahman walaw dabihata asfurin dana am jikko ji rafet ne yow sa am jikko ji rafet la ñuy jikko teg ci bàmmeel ci balaas yi di ko seet te dara gënoon a diis mënu koo diis lu alhamdulilah kon jikko ji rafet mat naa sàkku gannaaw yéefar bi sax dana am jikko yoo xam ne dana tax duñ ko lakk mën nañ ko mbugal waaye du dem mukk safara kon nag jullit bu ko melowoo dana baax jikko ji rafet baax na lool doomu aadama nag du juddu mag lu ci bari nga xam ne boo xamee siniñ wi di ko dóor ci gàttu garab gi waxtu wu dalee rek am na lu dagg noonu la tur yàlla mel ci xol boo ko teewloo waxtu wu dalee rek am na lu turum ju mu dindi dana dem nag ba setal xol bu xol bi setee mu tàmbali dugg ci cër yi di soppi cër yi yaru bu demee ba xam ne cër yëpp yaru na bu delluwaatee ci xol nag léegi day duy leer yàlla ba mu fees daan waxtaane tuuti ci xoqa yi ci sëñ bi wax ci wet googule kon bari njëriñ ci jullit ñi baax na lool dana xett limit fekk itam ñaari jullit ñoo xam ne jubawuñ nga fexe ba jubale leen kenn xamul tuyaabaam nu mu toll nit ki yéene boppam yéene jullit ñëpp li mu yéene boppam moom lañ santaane naka noonu toroxlu ndax toroxlu day dindi rëykat moo alagoon iblis ndax bi mu ana xayru minhu xalaqtani min naarin wa xalaqtahu min tiin rëy googu ko alak rëy nag nee ñu yàlla rek ko jagoo ko ci fekk mu lakk la dafa amoon benn wàll yi boo xam ne dafay dox ci yoon wu sew woo xam ne bënit rek bën ak ndox nga xam ne boo jàddee rek sa tànk du dugg ci biir ban bi sa yére yëpp yàqu muy dox ba dajeeg benn xaj rek dal di jàdd ci ban bi xaj bi gàllum sookar taalibe yi toppoon ci moom ne ko yow nag daal sëñ bi yaa doy waar xaj bi rek nga xam ne xamul dara moom muy tax la jàdd rek ba tax nii ci ban bi mu ne xaj bi doon moom a gën fuuf mu doon da nga dajeeg yàlla bis tuuti ba mu ne leen lii yaa ma ko tooñoon baal naa la ko wala topp naa la ko lii yaa ma ko jaamu woon nangu naa ko wala gàntu naa ko ba mu des Yaxya ibnu Zakariya kon nag lu doy waar a ngoog kon gannaaw jaam bu nekk am nga ëllëg lu ñu lay laaj xol ba ñu fekk rëy day yërmande dina ca jafe dugg waaye fegu itam fekk say cër bokk na ci lii maye leer yi tax a fees dëddu àdduna dëddu nag te ki mu bañ a fàggu de wa alam bi anna kasba laa yunaasi tawakkulan la takku daa itlaafi li si Ahmadu Bamba radiyallahu taala an wax xasbuka min tawakkulin allaa tara mujra rizqika siwa rabbil wara
doy na ci dëddu ak wàkkiilu nga xam ne rek yàlla doo nga lay wërsëgal da nga sàkku sabab yi nag nangam ji nii la ñuy sababloo ngay sabablu boo sababloo it booy sabablu da nga am yéenay jaamu yàlla ndax ki nga xam ne mu ngi liggéey lu mu dundale njabootam moo kii jaar ñooyam tuyaaba képp waaye nag yéene ci la nit ñi rawante ndax am na jaamu yàlla yoo xam ne farlu nañu ba amuñu jëfi aada maanaam bu ñuy lekk dañuy yéene bu ñuy naan am nañu yéene bu ñuy toog am nañu yéene bu ñuy nelaw am nañu yéene yéene ge ji ñu yéene nag ci jaamu yàlla benn da ngay noppal jëmm ji ngir mu amum noflaay bu mu jógee mën a def li ko war nga yéene ko tëdd nelaw yaa ngi jaamu yàlla ngay lekk parce que yéene dundal jëmm ji nga xam ne jaamu bi yàlla dafa war a jaamu ngay lekk am yéene jooju yaa ngi jaamu yàlla lépp looy def noonu bu fekkee ne xëy nga ne képp koo xam ne defal naa la dara muy njëriñ ma tey ko wala teyuma ko ma xam ko wala xaw ma ko def naa ko ngir fos naa yéene loolu lépp def naa ko ngir yàlla ba nga juddoo ba ngay xëyee yewoo ci sa lal ba ngay nelaw yëpp yaa ngi jaamu yàlla kon nag yéene rek moo am solo innamal a'maalu binniyaati waaw booy jëfal sa àdduna ni nga jëf ba mel ne doo dee mukk te nga jëfal àllaaxira ba mel ne dañ ne la suba ngay dee ñaar yooyu nañ koy boole jëfal àdduna ba mel ne doo dee mukk jubluwuñ ci nga jëf ngir jëriñoo ngir bànneexoo ngir denc nan nangam am naa ko déedéet foofuñ ci loolu dañ ciy jublu jëf yi ngay jëf bul ne sax danaa ko fekkee du ma ko fekkee jëmbatal sax bu la ñaari waxtu defoon ci àdduna sax nga yor garab na nga koy jëmbat ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne kenn ci yéen bu yoroon bantu caru tàndarma bu mu war a jëmbat saa di taxaw it ba na fexe ba saa di taxaw mu jëmbat ko maanaam dañu ne kooku li mu na mu mooy taamiru dunya li iradatil axirati da ngay liggéey àdduna ngir nam ci àllaaxira sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha am na benn bis mu jot ci alal loo xam ne bu ñu ko doon seet ci sunu alal yi ëpp na 800 000 francs mu di ko joxe ko ba reer jot mu reere ruy ba mbindaanam ne ko li nga jël sedd lépp tey ci alal mënoon nga ci jënd genn wàllu liibaru yàpp waa lekk mu ne ko sama xel du mu ci ba ma ko xam ma def ko nga xam ne Abdurahmaan ibn Awf radiyallahu taala anhu te ñu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leen raaytu Abdurahmaan ibn Awf yadxulu jannata habwan gis na Abdurahmaan ibn Awf muy raam di dugg àjjana te borom xam-xam yi firee ko ne gannaaw moom dafa bari woon alal lool te alal mooy shaqiiqu ruux xol mooy palaasam te lay bëgg alal ragal yàlla itam palaasam mooy xol xam ngeen ne ñaaree nit bu ñuy xëccoo dara ki ëpp doole mooy yóbbaale waaye bu fekkee ne tuuti la ko ëpp doole yóbbu bi nga ko yóbbu dana yéex mu ne nag Abdurahmaan ibn Awf dafa bari woon alal lool te alal neex mu ragal itam yàlla lool waaye ragal yàlla gee ëpp doole alal ji ragal yàlla gën a di ko xëcc jëme ci yàlla waaye gannaaw alal ji diis na moo tax mu mel ne kuy raam ci biir xaay kon dëgg li munu tekk boo ngeen xam ne rek buñ ci wékk suñu dara ndax nit ki nga xam ne amul dara te am nëbët yu bari fu mu toll alalay nekk si boppam am fukki million am milliard am junni million moom moo ne si boppam dañ koy xisaab ne borom alal ji ki nga xam ne itam am na alal ju fees adduna waaye defu ko ci xolam saxul ci xolam yàlla la saxal ci xolam xam ne rek ci loxoom la nekk kooku boo demee du ab xisaab bu deewee moo tax gaañu baax ni di ñaane ne allahumma inzi dunya min qalbi wala tanzihu min yadi wala tanziha min yadi suñu borom na nga génne adduna ci sama xol waaye bu ko génne ci sama loxo ndax boo amee adduna ci sa loxo da nga ci mën a jëf lu baax ni Sidna Ousmane defoon Sidna Ousmane moo gasoon biiru Ruumata xam ngeen ne lim ci am ci tiyaaba kenn xamul nu mu toll Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ana ku yokk sunu jàkk ji ma war kër ci àjjana Sidna Ousmane ko def xam ngeen gisul usrati Sidna Ousmane ko def te loolu lépp alal ji bari ji mu amoon te def ko ci yoonu yàlla moo tax ba bu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wéyee bu ñuy lim jullit ñi duñ ne ñaar ñetteele ko waaye nëbët mu gudd moom dana waral ak waru ba maa dama day jullit day gàttal nëbëtam te xam ne rek na sabab lu rek waaye bu mu guddal nëbëtam lu jot yàlla def ndax li muy yóotu xamul moo gën ci moom xamul gënul ci moom ak mbañe itam bokk na ci li bon bëggante koy santaane rawatina jullit ñi rawatina taalibe yi ci biir jullit ñi ndax li ñu bokk day lu kenn amul kon war nañoo boole seen bopp kenn ku nekk sa bopp daanaka xaw na laa war a gën a gënal sa morom li nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam noonu la defoon sahaaba yi ba kenn ku ci nekk mel na sa morom nga gën a yërëm ci sa bopp xam ngeen xisa boobu bopp gëleen boobu ñu wàjjoon te yónnee ko benn faqiir ci sahaaba yi mu daal di xalaat ni xiif naa lool
yàpp wi neex na waaye diw daal defe naa moo ko gën a aajoo daal ko koy yónnee kooku yónnee moom itam daal di koy yónnee keneen moom it kooku yónnee ko ba mu dellu si ki nga ko njëkkoon a jox xam ngeen ne yërmande ak bëggante ak yéeneente bi am foofu la nekk moo ne day saaba yi ñooy bàyyi murit yi kon nag wax nañ leen roy Sëñ Tuubaa ko wax jullit bi war na fexe ba du lekk lu dul lu teey mooy lu lew ba mu sol lu dul lu teey bu mu tëdd lu dul lu teey bu mu dëkk lu dul lu teey ndax dañ koy laaj ëllëg bu mu war lu dul lu teey te mu xam ne rek su gën a yërëm ci sa bopp xam ngeen sa bopp bopp gëloon boobu ñu waajoon te yónnee ko benn sàq ci saxaaba yi mu daal di xalaat ne xiif naa lool yàpp wi neex na waaye diw daal defe naa moo ko gën a aajoo daal ko koy yónnee kooku yónnee moom itam daal di koy yónnee keneen moom it kooku yónnee ko ba mu dellu si ki nga ko nekkoon a jox xam nga ne yërmande ak bëggante ak yéeneente jàmm foofu la nekk moo ne day saaba yi ñooy bàyyi murit yi kon nag wax nañ leen roy Sëñ Tuubaa ko wax jullit bi war na fexe ba du lekk lu dul lu teey mooy lu lew ba mu sol lu dul lu teey bu mu tëdd lu dul lu teey bu mu dëkk lu dul lu teey ndax dañ koy laaj ëllëg bu mu war lu dul lu teey te mu xam ne rek njëriñ nag gannaaw coon rek lay ñëw njëriñ gannaaw coon mais ñu lépp lu la waaye rawe fa nga koy def yaa ngi jàndoog moom jar na nga tàyyal ko wala nga naan bu ëllëgee wala bu gannaaw ëllëgee wala nga ne ba maa sonn naa ni ba bis sàngam wala nga naan aw ba jot te mu ne alfaqru doy nag inna waqtihi fu mu toll rek nga fexee def lu ko jëriñ rek ndax kat lu mu tuuti tuuti rek bu fekkee ne sell nga ko te yàlla rek a tax fay ga dana bëri ñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon Seydina Muaaz boo ragalee yàlla dëgg mu tuuti loolu ci jëf ndax doomu aadama mën na am jamono boo xam ne julli na ñaari rakkaa ñoo xam ne teewlu na ko teewlu boo xam ne rek mën na koo xettali mën na koo def ci biir xolu sëñ biit ba nga xam ne sëñ moom la jiital ci lépp kon nag buñ seetoo nag murit yi bëgg gi ñu bëgg Sëñ Tuubaa loolu musal ci nga xam yu bari waaye farlu moom kenn doon doon wëlis ko moom góorgóorlu ndax képp koo xam ne ci lam bëgg a gën li nga bëgg kat moo la war a gën a sonn koo xam ne ci it la mu yoyoo moo gën li nga yoyoo wala la muy am lu ëpp li nga am war na laan gën a nangoo sonn bari jéggalu taalibe fu mu toll day faral a jéggalu waaw waxtu woo jéggaloo rek ñu baal la sa bàkkaar boo Sëñ Tuubaa ko bi ñu de nee na boo bëggee ba nga am bàkkaar di si gën faral a jéggalu dil dëkkee jéggalu astaghfirullah al-azim te jullit rawat na murit day fonk ñaan moom loo am solo la ndax bu fekkente ne nit ki koy ñaan na mais man de teg ma yàlla jox million mais suñu borom nangu ñaan gi ba noppi seet ne nit ki kat ñeenti fan ko des ci àddina kon du lekk million bi nangoon na ko ba noppi waaye million boobu mu watteel la ko nga dundal ci juróomi at nga dellu ñaanaat million bi bàyyi woo bu may la ko ba noppi gis nga kat am na tawat ji ko ji war a dal waa ji te bu ko dalee day fajoo million bi daf koy fajoo nangu na ñaan nga rek waaye mu wutale ko mu remplacé ko tawat jooju wér wala mu bañ koo dal naka noonu ba muy gis ne bu million bi ñëwee jëriñ ko mu sokk koy jox ba tax ñaan booy ñaan dafa ami sàrt di sàrt yi matériel nga la wóor ne nangoon waaye bul na mukk nanguwul tax bu dana nangu fukki yoon am lu koy gàllankoor loo xam ne bu ñëwee du lay jëriñ mu fayee ko loola boo continuer ñaan rek ba yooyu jeex ñu may la moo tax ci ñi ko gën a gaaw a nangul nga teewlu sa melaw sëriñ bi nga yaakaar nga teewlu meloom ni mu mel ci sa xol bokk na ci yi nga xam ne dana tax ñaan a gën a gaaw a nangu waaw parce que dañu ma ko waxoon rek sëñ bi def na ci ña dooj jëñ ci wépp ña dooj jëñ daanaka ci lépp ma ko waxoon rek xam nga ne bi muy tëral yoonu murit ñu ko tàmbalee ci ñaari téere yooyu mu bind Masaalikul Jinaan ak xoqal bu kaaw xoq gàtt na waaye matu na yoonu tasawuf yëpp ndax taalibe yi dañ daan boole bar gi mu leen bar duñ jaxasoog waa adduna nga xam daf leen di tàggaleeg bàkkaar dana leen tàggaleeg bàkkaaru lamiñ bi ñu jëw tàggaleeg bàkkaaru bët bi ñu xool lu woon ndax nekkuñu si dëkk bi nekk ca daara ja wéet tàggal leen ak bàkkaaru nopp bi ñu dégg itam ay caaxaana ki po ak jëw ak lu bon noonu itam leen tàggaleeg bàkkaaru loxo seen loxo du laal lu xaraam seen tànk du dox jëm fu araam noonu mu leen segale mboolem luy bàkkaar fàttaloo leen addina ci bew gi ñuy bew
xiifal leen ngir toroxal seytaane dàq seytaane néewul ko doole maral ko ba du leen jege boole ci xasaay nag tur yàlla yi ñu jàng dal di àgg ci yàlla loolu moo doonoon métti dem wala nag bu ñu koy tëral la tëral xoqa ko ala saadatina waati te kii la raadu alayhim ka samawaat xam ngeen ni wax nañu alqaabul ma jaxate naan moo bindoon baatu xoqa bi rek yónnee ko seen géej ak yeneen circonstance yu bari yoo xam ci wax ne ko waaye xoqa moom lu leer moo di bu ko ma jaxate kala rahimahullah bu ko waxee bu ko waxul sëñ bi daf ko bind ngir yoon wi tëral yoon wi ngir tëral yoon wi moom jaar na ci bu yàgg taalibe yi la bëgg ñu jaar ci noonu mu doon def taalibe yi nga xam ne daje naa ñoom ndax leer bu fekkee ne sëñ bi mat sëñ dëgg day fëcc leer gi ba mat ba lépp ñëw mu bàyyi ko fa ndax su fekkoon ne moom ci léppam mu mat mu mu feeseeg mu mu mateeg mu mu doon lépp mu war na képp ku aju ci moom àjjana ba noppi dem te amul ñeneen ñu mu tërbiyee duy leen ba nga xam ne bu demee ñoom ñi dañ koy sottali ku dem bàyyi ko fi ñooy mujj ñëw seen chance bu bari loolu moo taxaw mu tël nag yoon woo xam ne jaar loo na ca ñoo sosoon ci ñoom ñoo fi ko ñëw ñooñu kon ngir jàngal leen ko mu wane ay melo yi nga xam ne ñoo meloo wan nañ ko te billaahi gën a ëskay aw mun aw gaay wala nga ne suñu borom am na aw gaay yoo xam ne béréb bu ñu wàcc avec suñu borom daal di fay wàcc ci baatin ak ci zaahir jaww jëpp suñu borom daal koy leeral nit ñi di noyyi leer gi di ko naan te duñ ko yëg képp ku gëm di ko la mu ne tashaaqu kullu ardin yanziluuna bihaa sépp suuf suñu wàcc suuf si daf leen di nam yàkkamti yoon di leen yàkkaw ni ko ñi nga xam ne suuf su mar a mar noonu la yàkkamtee taw idaa laqitahum aw kunta zaa'irahum bihim min faaraqatka dahra aw zaaru boo waxtu boo doxee ba dajeeg ñoom wala nga dem ziyaar ñoom suñu borom dootu la bindal bàkkaar mukk ci sa bind bu ziyaarati talqaa kulla makrumatin wa yantafi bi liqaa'i al-faqru wal aaru ndax ziyaare bi nga dem ziyaare ngay la suñu borom defal la jëpp teraanga tamit daje gi nga dox nit ba dajeeg ñoom ñàkk a gàcce suñu borom tàggal na laan moom daanaka nga xam ne asamaan ak suuf yi dañ leen di jooy ndax melo wala ñu melo woon nga xam ne mooy melo bi nga xam ne moom la sama di wane ci Alqa te jaarale woon ci taalibe yi te ba bi nga di ci jaar ba faw wala ñu njëkk biñ ci jaaree jaar bu mat ba noppi itam bu ñu demee itam seen reglaat dana màndi ñi ci def ak ci seenu mar mu ne te layaali alayhim wa shuhuur ma am guddi yi ak weer yi ak ngoon yi ak suba yi dañ leen di jooy xam nga ni gannaaw xoqal diir bu yàgg lu jóge fukki at waaw ëpp na fukki at loolu la way bakkeetu bakket saa daat kii bi sax waxtu yi xam naa ni si doy na tuuti mu tànn si yenn si doy rek mu ne qawmun bi aslahatin a'daa'ahum qaharu hatta alaw bil mazaaya wal karaamaati mu ne ay gaay la ñu ñoo xam ne woon gànnaay yi nga xam ne man la suñu borom tëgg jox ko gaayam yi gànnaay yooyu la ñu fab xeex ko seeni noon ba natt leen noon ñi kat dugg ci noonu ci nit ñi noonu seytaane ak bakkan ak bànneex ak adduna bi xataalaw ba ñu kawe lool bil mazaaya ci ay may wal karamaati ay mazaaya ay may lan mooy mazaaya ci wax bi tasawuf li ñu dégg mazaaya may yooyu mooy lan may gi day wàcc ci cër nit ki képp mooy li may wax woon ci tudd yàlla tuddkatu yàlla bi ñu ba am na foo xam ne bu fa tolloo waaye sore na mazaaya yooyu ñëw mazaaya yi ci cër yëpp la nekk masjid bi bu téenee xool asamaan seen aras ak kursi seen lawh mahfuus bu xoolee seen tabax li suuf bu xoolee ci horizon bi seen ba fa àdduna yam wet bu mu doon muy ci bët naka ci tànk diggante tànk ak soow mën na ko jéggi benn jékku mën na ko cee dox borom na fi yooyu naka noonu ak déggam itam nit day nekk fii ci France nit di wax ca Indochine di ko dëgg te wëkk tegtal yi du jeex lañ ci am naka noonu ba ciir yëpp mat loolu moom mosaa yooyu wala karaamaati karaama yi nag moom kaddu nga yooyu mu leen jox
tedd ngay moom mooy bërëb boo xam ne bii mooy ñu ko waxee woon ci li lay xaw ma Ibrahima lu dul suñu rek nit dana ñëw jox la loxo duñ ko bindal ci bàkkaar ci juróomi at wala kii moom ko jox loxo ci fukki at duñ ko bindal ci bàkkaar kii ba nga koy dee duñ ko bindal ci bàkkaar kii ñu baal ko ba faw nga xam ne loo laal ne barkeel lu askanu ci yow barkeel karaama yi kon nag masaaya yooyu ak karaama yooyu moom nga xam ne not nañu ci gànnaay yooyu suñu noon yooyu yëpp ba amatuñu noon suñu diggante yàlla di xàll mu leer nañ ñu dara doxal ci diggante bi moo moom loolu le diggante maqaama yooyu nag ak maratib yooyu moom la suñ bi daan fàggul taalibe yi yoo xam ne dañ leen di nëbb leen yàlla defal ndax fan danañ sakk noppi taalibeem bi bëgg a àgg damm làmmiñam damm ay tànkam damm loxoom la mu waroon a dégg ci waxtaan waa malakut du ko dégg la mu waroon a séen du ko séen la mu waroon a xam du ko xam ñu nëbb ko lépp te fekk na àgg na foo xam ne loolu lépp waroon na ubbi ko ci moom waaye yàqu-yàqu yu bari yooyu moo tax war a fet loolu fet yu ne noonu nag mooy taxam nag koo xam ne kii mënuloo loolu mën ngaa defar ba noppi mu yàqu seytaan ñëw yàq ko mën ngaa defar ba noppi seytaan yàq dañu ne dafa amoon ay gaa yoo xam ne dañoo tukki woon ci géej gi waat seen gaal ñu demee nag fekk ñoom am nañu ay noon yoo xam ne dañoo xare woon ba xare ba jeex ñu dajeel nag yeneen gaal goo xam ne ñoo leen gën a bari te ca noonu yooyu la ñu bokk ñu daal di dal ci seen kaw fekk nag am na benn wàll boo xam ne mu ngi ci gaal gii gën a ndawe bu nga xam ne sax nañu ba ñoo juróom bëgg gani mu daal di taal gaal ga ñee nekkoon fekk nag am na beneen wàll bu fa nekkoon boo xam ne wàll bu mag la xam nga loolu lépp waaye bu nga xamee ne kee taal na gaal ga ci karaama mu daal di koy sàbbi moom rek ci lam amee woon lépp rek ci lam amee woon ba nga xamee ne sax nañu ñoom dañu ca des ña raw ñoom ñaar ñëpp yàlla dogal ñu bokk ci ña raw bokk na fu ñu dëkk waaye wàll yi nga xam ne moo taaloon gaalu bi ñëwee ba mu demee gis na li ma moom lépp nangu nañ ko maanaam rasimaanam yëpp dem na xamul nu mu doon nu mu dañee fu mu jaar mu wër nag dina ma ko di siyaare ay wàllu di jaamu yàlla ba ñu xamal ko nag ci gént ne ko la dal mu ngi la dale ci bis boobu nga taalee gaalu noon yi leen doon xeexe ndax yow day dangaa taal tuutaru buur bi te bani buur kenn du ko taal ci lu ñu ko ma te amul woon sax ndigal ndax foofu nga ko doon taale ku la ko dàqal na taale nga fa waaye sëñ sax ci bal nag jaaxle nag nan laajte nag bëgg xëlwa ak istixaar nan la mën a jotewaat ci maalam boobu ba ñu tegtal ko nag waajo li nga xam ne moom la àndaloon ba mu demee fekk na waajo da yéen waan rek solo ay sagar bu nit ku nekk solo ci saaxir waaye ba mu demee nag fekk moom bu mu ko séenee xam na ne kee dañ ko gindi ba xamal ko ne ko la ko daloon moom ñii ci moom la jóge ko mu daal di koy turbiyawaat na ko ay at soog koy yërëm delloo ko ras maalam xam nga kon ak defar moom day ànd ak lépp bunt doo xam ne bu yàqu mën na toog yi rek mu xatt ko xëy na ñoo defe ne bu fekkee ne bu nga am ay laaj marché li mu yore woon lépp su ko tag fii jël ko wax ko daal ba am egg la ko eggale yi toggi waaw moo tax toog fi amul ku yónnee xaalis waaw kooku ndax man mën nañ ko jox paasaka bi wala déet da ko jàllale Italie moo tax loolu doon na ko ba nit bàyyi ci bërëb na tuuti man nga xam ne xëy na mën naa am sax bu amee alal Sénégal it ak bu ko fa amul it waaye fii daal moom fi dara kooku moom mën nañ ko jox amee ko laaj bi Cheikhul Murabbi bi ak Cheikhul Toxima Cheikhul Muraqi kooku moom daanaka wax bi ci tur bi ci arab tàqalee mu leen Cheikhul Murabbi ni ko Cheikh Ahmadou Bamba waxee fi xikmatu Cheikh Ahmadou Bamba boo ko yoree mu ne sëriñ ñett la ndax booba nit daf koo laajoon ne ko ndax waaw
ku am sëriñ ba noppi sëriñ ba soreeg yow benn dafa faatu wala mu dem ci réew mi sori yoo xam ne mënatuloo am xabaaram wala mu mën la dugal wala mu tere la wala mu xamal la dara ndax bu boobaa da nga war a wut beneen sëriñ wala da nga caa war a sax rek booba loolu la ko nit ka laajoon mu tàmbali ci tontam ne bala ngay laaj ndax boo amee sëriñ ba gisatoo ko na ngay def da ngay njëkk a laaj yan mooy melaw sëriñ ak lan moo di sartam loolu nga war a njëkk a laaj ñu ko dinaa la xamal ne sëriñ ñett la cheikhu taalim cheikhu tarbiya cheikhu tarqiya benn bu ci nekk am na ñetti chart cheikhu taalim moom ay chartam nga xam kitaaballahi wa sunnata rasulihi nga xam alquran ak xadis xam sunna xam fiq bu baax nga am lan mu leer yoo xam ne lu mu wax doo ko jiixi jaaxa doo ko sikki sàkk daf day leer nga amut maandu goo xam ne lu mu jàng daf koy jëfe bu xamee bu amee loo xam ne lii laaj nga ko te xamu ko mu am maandu man na leen xaw ma ko waaye diw xam ne ko cheikhul muwaqqiin day nekk sëñ boo xam ne gannaaw bi mu xamee farata ak sunna maanaam xam fiq ak tasawuf ak tawxiid ba noppi tawxiid boobu moo jiitu fiq ñëw tasawuf ñëw ndax loolu imam Malik wax ne man tafaqaha walam yatasawaf faqad tafassaqa wa man tasawafa walam yatafaqah faqad tazandaqa wa man jamaa baynahuma faqad taxaqaqa sëñ boobu bu xamee loolu ba noppi nga nekk nit koo xam ne dafa xam taqallubaatul jawwi ak al ajraamu samaawi ak seeni wëndeelu seeni dawra yëpp ak nu muy jeexitale ci suuf si xam xew-xewi adduna yi fa muy jóge ak lu muy yàqal nit ñoom lu ñu di def ak la koy galgal ba du leen yàq xam itam nafsul aadama yi xam ay lëgg-lëggam ak i rëjj-rëjjam ak yàq-yàqoom ak fi ko seytaane jaar na xam yooyu yëpp mën koo tàggat xam nga ni kooku yombul nit nga xam ne borom xam-xam la ba noppi xam na ilmu hayat yi lañ koy wax bopp bu leen neexee wala ilmu nujum si ñu mag ñi daan wax xam ngeen ni biddiw yi am nañu taasir maanaam jeexit yi ñuy jeexital ci suuf si ak waa suuf si nga ne da ngeen jékki-jékki rek jamono bi am nit ñu mel ne yàlla daf leen xéet ci dara wala ndox ñàkk wala daal am loo xam ne daanaka day dajale réew mi wala mu dajale réew yu bari wala mu dajale adduna bi yooyu yëpp ci ay xew-xew da ngeen ko di faral di gis wala at moo xam ne dafa bari ay musiba ay lakk ay dee ay guerre ay yooyu yëpp dafa am cheikhul murabbi day xam loolu xam biddiw bu fekk bu nekk si jamono jëmm lan la war a def ci ñu ci kaw suuf si ak lan moo ko war a mën a dund bu dee jaamu yàlla bu muy digle bu dee sarax bu dee jàng alxuraan bu dee lu mu mën a doon rek nga xam ne dina ko xam nga xam ne kon kii muy tërbiya ni mu xamee ni médecin bi nga xam ne ku mu paase wu si ni nga xamee sa jàngoro noonu la xamee jàngoroy xoolu nit ki ak jàngoroy ruuxam nga xam ne dana xam ne lii bëgg a ñëw nangam lay def ci moom mu sant ko loo xam ne wala mu defe ko noo xam ne dana ko felal ba du am mu xam itam noonu xew-xew yi adduna yi ak réew yi ak yàq yi ak jikkoy nit ñi ak seenu jaxasoo fa nga xam ne li muy indi ci nit ñi mu xam ko mun koo fegal ki nga xam ne moom lay bëgg a def tarqiya moom bëgg a def tarbiya ngir yar ko jaarale ko ci yoon woo xam ne bii dana mu ci jigéen sëñ bi radiyallahu taala anhu noonu mu doon def samp daara yi noonu bu fi nekkoon ba léegi mën na am mu defee ko neneen ndax ci jamono bi toll rek ak nu yàq-yàq yi dikkee ak ñu seen nature ak nañuy yàqee ak ñu ñuy fegal loolu nañu demee ak nañu mel ak seen fragilité ak seen ñu si loolu dangay ko xam ba mu mel ne rek docteur bi nga xam ne ñu muy aare malade bi ci loo xam ne bu ko lekkee wala mu naan ko mu yàq ko wala waxtu woo xam ne bu ko doxee mu yàqal ko dara wala mu tere ko aar ko noonu chimie boobu moom lay aare ki muy defal tarqiya xam ngeen ne mu ngi xasaal yi wax ne ñi nga xamee ne docteur bu fukki nit ñu bokk benn jàngoro bu ñëwee ci mu boole yoon benn saafara boo xam ne ñooy tolloo li ñëpp mu ne dana ci am ñu wér am si ñoo xam ne seen jàngoro dana dolli ko am si ñoo xam ne mën nga ñoo al ko am si ñoo xam ne du leen jëriñ dara du wàññi seen jàngoro mu ne ndax ñi nga xam ne war naa bàyyi xel ci seen âge ndax bari na kii bari na deret wala ku néew deret la ndax kii dafa néew doole wala am na doole ndax kii ku bëgg lekk la
dégg nga wala ku bëgg lekk ba kii ku tàyyeel la wala ku tàyyoon nga xam ne yëpp médecin bi war na koo xam wala xol yu bon yi diggante añaan rëy bëgg àdduna bëgg daraja bëgg féete kaw ku nekk ñàkk a toroxlu bëgg alal fuqale tàyyeel bari melaw yooyu yëpp nga fexe ba ki koy dindi ci xolu nit ki ba nga xam ne dootu am jàngoroy ruux mooy tarbiya. ñun ilimaan yi ñu ngi fekk ay arab lañu jumaa ji ñoo ko def bu àjjuma ñëpp fi lañ julli si ak ilimaan raati ji yéen bi lañu sama fa nduuf wenn jumaa ji ma nga fële alaji sumbale mooy ilimaan bi léegi su fekkee ko ñu toñ comme jumaa ji julli leen waa Màkka yëpp julli leen jumaa alaji si julli na ndax mu wari gi mën na toog xaar suba di leen doon ñoom waaw moo tax décalage waxoon naa ko ne dëkk yu bokkul tënku jant bokkuñu sow bokkuñu tisbaar bokkuñu takkusaan bokkuñu benn waxtu kon ma illustré loolu ci benn xisa boo xam ne ki ma ko nekk li ku ma wóoru la mu ne ma sëriñ diw sàngam fekk ne sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu ci dëkk sàngam ñu nekk ci weeru koor xamul weeru barax la astafurlah loolu wóoratuma mu nekk fa ba nga xam ne takkusaan ngi jot mu war a def naa weeru koor la mu war a wari ji këram nga xam ne bis bi mooy ñaar fukk ak juróom-ñeent dañoo dem ba jant sowe ko ci benn dëkk ñooñu jëf weer wi mu ne gannaaw dama doon wari ji rek sama kër te léegi weer wi feeñ ne ci diggante bi dama defoon ne ëllëg daanu ko woor maa ngi dellu ko sëñ Bamba waree ko mu dikkee comme man day bàkki dellu si naa ñu ko moom lu ko waral mu ko man day dama amoon yéene waree ji sama kër bi ma demee ba dëkk sàngam nag ñu daal weer wi feeñ ne dama naa wàññi ko kon julleeg yow soog a dem mu ne ko dellu dafa nga gisoon weer wa ci yaa ñooñee ngeen wari fa te man bàyyil ba nu gis waay ko tënk waxtaanam moo gën a am solo moo di ñun ñi nekk fii amul sikk sàkk ni ci àtte jullit rek charia la ñu mën a basé woo ci àtte charia boobu bokk na ci bëccëg gën a am solo moo di ni ilimaan yi nga xam ne ñoom ñoo jiite réew mi ba fekkee ni ñii natt nañ leen ba seen maandute doy ñu ñooñu fu ñu wooree war nañu woor fu ñu wooree war nañu wori waaye yàlla dafa def ni man nii bokk naa ca ñi nga xam ni ca conseil imam yu mag yi ci Paris ca laa bokk gis naa ni bariwul ci recteur yi ñuy wax recteur musulman yoo xam ne ni maandu nañ ca ñaareel ba itam la nga xam ne ni moom la ñuy daw pour bañ a xool waa Sénégal ba wareeg ñoom wala ba tàmbali wareeg ñoom naka jëkk itam fii jëluñu seen matuwaayu charia bay jëlal seen bopp ay nit ñu maandu ñuy xool jaww ji ndax weer wi feeñ na wala weer wi feeñul pour mën ci basé wu ci woor ma ngay basé wu ci woor ci télégramme boo xam ni mu ngay jógee ba Arabie Saoudite te xamuñu télégramme booba ndax yéeféer a ko def wala yahut wala keneen te itam Arabie Saoudite ba ñuy basé wu di woor bu ñu seetee ci li suñu faam waxoon nit dëkk bu nekk am na jaww boo xam ne moo ko gën a jege ci waxtu ñun Sénégal moo ñu gën a jege ak Maghreb bi ci réew jullit ak Algérie que Makka ba nga xam ne bu ñu waroon a basé wu ñii bu ñu gisee weeru ca la ñu waroon a basé wu ñoo ca Makka ndax dox nañ suñu diggante lu tolloog bis ba nga xam ne kon mën nañu li ñuy ñaan sama borom mooy fexe ba am ay ilimaanu nit ku ñuul yu africain yu maandu yu fi nekk ñooñu jël seen matuwaay bañ a dépendre ci naar yi ci dara
ñooñu di xoolal seen bopp naka charia di waxe boobu doot ñu soxlaati seet ci Afrique ci dara fii yëg loolu nag matuwul ñun la gën a maandu mooy suñu imaan yëla ñu bàyyi fële lu ñu gis ni ñoo gën a maandu ci ñun te ñu imaano naaj waaw moom la mu ko waxoon rek loolu daal mooy lu sori xam waaye fi ko sàkka ñu ci daal gën a doon kii maa ngi leen di nuyooti di leen sant di kontaan lool ci daje bi ndax lii muy daje bu njëkk bi ñu njëkk a gisee yéen waa Marseille yéen xam ne nag waxtu wi gàtt na gàtt boo xam ne waxtaan du fi xaj moo tax damay jël rek fukki minute ak juróom ngeen ngaa bari juróom-ñaari tomb yi ma bëggoon waxtaanee ak yéen ma bàyyi ko jël ci rek ñaar wala ñett su fi xajee su ko defee mu jox sama professeur sama kilifa Serigne Sam Mbaye sama xarit aussi daal mu jël waxtu yi par waxtaan ak yéen ndax wax dëgg yàlla ñaari conférence xaju fi li ma bëgg na leeral nag bari na waaye dama ci tànn ñaar su ci xajee ma tànn ci ñett yu gàtt su ko defee la ca des nag su laaj suñu amee waxtu ñu mën a laajee su ci laaj tàbbee xëy na ñu jéem koo tontu xam ngeen ne man nag sama waxtaan li ciy ëpp ñaare ak fa muy tàmbalee ñaare mooy Xaadimu Rasuul ndax damaa ñëwul waxtaan ci islam sëñ Sam toog loolu moo tax xam ngeen ne Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu mbiram lu ñu mën a layal ci alquran ak sunna waaye damay tàmbalee rek ci la yàlla wax wa in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkum allah wa yaghfir lakum dunubakum kooku alquran la yonent yàlla Muhammad alayhi salaam mooy wax mu ne su fekkente bu ngeen yàlla léegi dëgg la ci yéen da ngeen may topp man Muhammad su ngeen ma toppee man Muhammad alayhi salaam yàlla di leen bëgg dina leen jéggal seeni bàkkaar waaye aaya ba dafa bari coow ndax borom xam-xam ni dañ cee coow bu diggante wala maa waa sariya ak diggante waa xaqiqa waaye bi ñu gëstu li ñu def ci bitim réew ak ci Sénégal la ñu doy mooy lii mooy te it noonu la ko sëriñ Mouhamadou dem firee mooy yonent bi alayhi salaam bi mu waxee loolu wa in kuntum tuhibbuna Allah na nga ca jublu ñi nga xam ne ñoo sàkkoo egg ci suñu borom jubluwu ci ñi nga xam te ne dañoo sàkkoo dugg ci islam rek waaye ñi sàkkoo wuti yàlla taalibe yi lay waxal kon ñi sàkkoo tarbiyewu su ñu ko bëggee fattabi'u nii mu ne nuun gi taxaloog yaa gi bokk la yeneen nuun yi ci des mu ne nuun googu tuuti mooy alxaqiqa al muhammadiyya mooy Seydina Mohamed pas en Seydina Mohamed en tant que nabi déedéet Seydina Mohamed en tant que cheikh murabbi sëriñ bi tarbiya di eggale ca yàlla ñu ngi tarbiya awliyaaw yi ak aqtaab yi ak xaws yi nuun googu la Cheikh Ahmad Bamba làqu moom ak ngërëm ak waa këram moom alxaqul muhammadiyya googu ndax liy waral loolu mooy sunu yonent bi alayhi salaam fii waxut ne wa in tuti'uuhu tahtadu kon ko toppee da ngeen jub déedéet kooku sori yàlla comme ko topp moom yoonu ci baa ngoog mooy wut ci àjjana waxul it ne wa man ataa rasula faqad ataa Allah ku topp Muhammad alayhi salaam topp la yàlla déedéet waxul loolu nit maanaam aaya bi bokk rek ñaari aaya yi ndax waxul fattabi'u sunnati topp li ngeen topp sama sunna waxul it fattabi'u sabili waxul it loolu dañu ne fattabi'u nii man Muhammad en tant que cheikh murabbi en tant que un guide spirituel ku eggale ca yàlla loolu kon fa la ñuy seete mbirum Cheikh Ahmadou Bamba ak yoonam ak waa këram mu nekk point bu xam ne débat la ñu jàll leeral leen ne leen Cheikh Ahmadou Bamba lu jiitu muy engagé di nekk sëriñ di eggale ca yàlla nangoo
wékk nangoo jaayanteeg boromam mbooloo wékk ci moom mu war leen ak jëlee see suñu borom war leen a ràmm yawmal qiyaama loolu dafa nekk responsabilité bu rëy waaye sax bu bi mu tolloo foofu yaakaar naa ne am naay seede ba mu jógee taxaw suñu borom daf koo won mbooleem ñi nga xam te ni ñu nar a wékk ci moom ci mujj jamono ci bat nay tukki mu gis leen maanaam am na ñoo xam sax juddooguñu ñëpp la gis am na ci it ñoo xam ne sax kenn leen xam ci àddina yawmal qiyaama rek lañ leen di xam ndax du ñuy doomu aadama taalibeem bi yëpp la gis ba ngeen gisee nag ba noppi dafa am lu mu war a wax ñoom ndax ba mu jógee dafa gis ci ay wàññeeku ak yu doy waar yoo xam te nii faaw ñu ràmm leen baa du baax ndax li leen suñu borom sant ci diine de lu ñu góor duñ ko mën a matale dafa mel ni daal laaj ba mu déñanteeg boromam mooy lii mooy yow sama borom kon jaam ñi lu may def ba ràmm leen ba kenn leen lakk dafa mel ni noonu la mu ne ko xanaa loolu leen manqué nga yenu ko yow boole ko yen bi loolu bokk na ci yen bi Sëñ Tuubaa yéen woon danga koy di tewal di wéy ca tawasul balaaya ñoom tiit dana tax ñun ñëpp ñu faral ko foofu lépp la xam ne xalaatoon na ko ba mu waxal ko dara rek bu ëllëgee ma ko gis te tooy kon man jox naa ko iman nag xam ne dinañu mën a nee na ay ji gëm ngi am si kumpa loolu gisu ko daj ko xamoo ñu la xamul mu nekk loolu mooy al imaanu fil xayb loolu moo wax ko ñu gën ndax xel fa mu yem gàtt na maanaam boo ko xam dafa mën a àgg ndax danga gëm yàlla gëm ne yàlla am na bu ko ma gis mën na fexe ba gis ko waaw laa ko ko wala saar waxul bi ko ab saar wala ko xabar waaye yow gën nga ne am na ngëm yaa xol la xolay nangu kon la yàlla bi bindee mala woo xam ne borom da ko war a texe ëllëg liñ ko wax te kenn waru ko dañ ko wax rek nga dégg ko mu gën ko nañ ko mu néew ko ba gën koo gën li muy teg loxoom te ci teg bëtam ndax bu fekkente nit ki xel dana yéegi dana ko dund dana ko wom nag waaye am na koo xam ne àgg ko ndax xel bi ci àdduna la tàmbalee te ci lay yom li ngay gis ci àdduna ci les fois lañ lay wax ak bët bu ko defee xol bi mën na la leen loolu mënu la nekk mën nga ne Europe gépp ak ak Amérique australe mën na dugg ci bëtoon bii boo ko xiyaatee ci li ngay gis ci àdduna danga naan mënu la nekk kon li may faral di misaal rek le monde des dimensions maanaam adduna bi nga xam ne distance bi ak réalité tuuti yi moo ci nekk ñu di ko jàppee adduna boo xam ne déggunu fa mooy mbiru roox rek bu boobaa réalité boobu tuutaay boobu dégg boobu sori boobu dootu am kon ñu ci bari buñ la ko waxee boo ko xiyaatee ci li ngay gis ci adduna ñu ci bari nga nii da nga naan xaw ma nu muy amee wala mënu la am waaye nag yow nga xam ne amuloo xam-xam boobu doy na rek qudratullah kàttanu yàlla nga xam ne gannaaw yi ñu tànn te dara duñu koo tëj nga daal dina war leen dëkk ndax nit ki mu koy maane si moom rek mooy lu mu sula gis yu mu xam waaye li mu gis li mu yéeme day dem ba ngeen ko ba nga xam ne dootu ko waar sax ba dara gënu koo tiis waaye dem nañ ba dañuy yéenu ku dee dañ soo ko dellu toog suñu kër di waxtaan lu ñu yàqal dara dañ koy dal di fàtte sax lu tax dañ koo miin rek nit ki bu ma fi war a gis jaan wala muy nuru jaan ñu ne ko am na muy dox te du am benn tànk ma ne lu amul tànk lu muy doxee loolu nga wax waaye si bi nga koy gis du ma yërëm du ma waar xëy na kon kii bari noonu safara ku mu fi war a gis mosuloo xam ne safara ñun la añ na day loo xam ne boo ci jàppoon ko nii mën na lekk dëkk bi yëpp bu gisatul lu lekk daal di dee loolu mënul nekk ndegam si àddina kon moo am yoo xam ne dañ koy niin rek ba nangu ko waaye buñ ko mosuloo ni gis ba ngay def ne lu mun la am la rawat na beneen mànd maanaam beneen àdduna beneen kaw ni boo xam ne li ko exposé bi maanaam dafa safaanoo bii raxtan ala aql xam nga kon
ma saa yi si wax bi lu mën a nekk la ba nit ñi bu fekkante ne sax jaamu na yàlla dëgg bi gën a sell boole teg taxul tur yàlla ak wattandiku ak di wéet di xalaat ba basiraam ubbiku day jàndoog mooy yëpp ñu mën a demee nga gis nag ñi nga xamee ne wàllu yu mën na def boppam juróom-ñetti nit kenn ku ci nekk niroog moom kon boo ko gisee doo sikki tàkkan moom la boo ko waxee koo xam ne xajul liiru wilaaya naan du dëkk jumla sax am na ñu dem ba di ko laaj te jumla ji mën na jël forme bu ko neex malaayika mën na ko te loolu yëpp lu am la am na fii ci at ñu dem a dem ba mu neex leen ci ay masaayil mu neex leen nañ rawat bu ne yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam guddi gi reer ba tëdd mu tëdd day leen ñuy tëdd dañu yeewoo mu nekk ñu yéen fu mu jaar ba dem Baytul Maqdis xam ne dem bi waar la dikk bi waar mu dox ko ci guddi gi loolu du tuuti mu jóge fi mëtti juróom-ñaari asamaan ba dem ci xawee ko bis bi si fekk nag sax xiyaat ci adduna bi ci waawaay yi ñuy war rek ak distance boobu da ngay daal dina loolu na ma mën a nekkee te fekk na masala ko xijaab la ci ay kiiraay la yu ñuy muri du masalatul masaakat lu leer la moo mën a am boo war ñu ne diiwaanu awliya yi ci sama biir dëmm bii la nekk fa la ñuy daje yow mi ñu bëggee te xamuloo ci kaw dëgg xamuloo loolu moo ndax loolu jaaxal moo tax yi ñuy nekk ni allah jot ba ngeen tudd loolu fekk ne am na ay laaj ma gàttal ko fii ndax xam ngeen rek yu mbir yi demee béréb yu bari jaar nañ ko def ay waxtaan te fi mu ne noonu ko xam ne fu ne fanaan jam ko soobee yàlla mais lu seet rek ñu leen a ci programme bi waaye dafa xat ñoom jëltal mu rek su continuer sunu kii ne sunu sago la waxtaan bi ma gudd waaw waaw laaj bi léegi asan fa ñëw laa ko ci laaj mi nga xam ne ma daan yéen ci xalaat islam mu ne dafa dégg ñu ne yàlla ci xalaat seen doom ko gëm ay doomam waaye ñu wane ci li nga yëngu mu ay tax loolu mu def laaj sax ñu la ci mais yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam nee na alquran njëkk leen وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. ينبغي عليه الصلاة والسلام قبل لا فضل لعربي على أجنبي ولا لأجنبي على عربي إلا بالتقوى ولا لأسود على أحمر ولا لأمر على أسود. عليكم بالطاعة ولو كان عبدا حبشيا ولو كان جيد صح لقد باوي خمسين بالمين من سوق الانتظار نحن كل يوم koo xam nga rek xam ne ñuul ak weex du lenn lu mel ne xar mu ñuul ak xar mu weex te ak seen géographie rek la influence rayon ultraviolet yi nga xam ne ñii dañ koy recevoir ne public ñii direct dañ koy recevoir mu direct naka ni nga xam ne suñu ko day réagir muy pigmentation bu pigment yi bare muy ñuulal yaram du lenn kooku du dara wax ma laat yonante yi ci seen xam-xam dalu ak li ñu dikk ñu dindi ci nit ñi rek ak wan ne kii gën kii ci lu dul ragal yàlla mu dikk ngir loolu boo saxalee loolu ne kii doon naa ko bëgg a may sama doom waaye léegi moo ko may ndax dafa ñuul day mel ne kon li mu tabaxoon moom moo koy jéem a màpp déedéet bu loolu Sidna Bilaal mosul ñaan yàlla nga ko daal ma doomam Sidna Abubakar ak Sidna Omar ara ñu gën a far ci jullit yi te ñu ne ñaan Fatima yonent bi sallallahu alayhi wa sallam difu ko mu may ko Ali te ñoom ñu ko wax lu ko waral ay ko la boo xam ne moo nekk ci biir ndax Sidna Ousmane di ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njëkkee may ku muggal ko mu faatu mu may ko Ruqiya saba tawat ba bi ñuy dem Badar fekk ko ci tawat bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Sidna Ousmane toogal nga toppatoo ay mbiram pour ñëw ànd ak ñun moo tax Sidna Ousmane demul Badar waaye nag lii maal nañ ko si ñu demoon Badar ndax xolam dafa ànd ak ñoom ñu ko fi Sëriñ Tuubaa wax ci mil ya ci qalbu fu ne la siyama al-khulafa Siddiq Babar Usmaan wa Ali بغية العلماء ولا قلب عثمان فيهم كالغزاة معه أن الصلاة بصفة إظهار مبهمة لله من ما عليه كوك نعم عثمان ينتلي علم من عندك نعم نتي نريد أن خارج نعم عثمان أنا تيابي نريد أن خارج نعم خارج حامل ونعم أن الصلاة بنيتي كده سنة أبو بكر عمر حق علي مام فإظهار مبهمة فكل نبغي كنا كنا حملنا دمار من بدر nga xam ne Seydina Ousmane toog na ci Madina di def tam réew mi Sayyidatuna Ruqiya bu faatu bu dem ci ko bu dikkee Seydina Omar dafa dem ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
ni ko Sidna Ousmane amul benn soxna fii mu nekk dama ko bëgg a jox Hafsa nii doomu Sidna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko fayal sa doom danaa jox Ousmane ku gën sa doom ko sa doom it danaa ko jox ku gën Ousmane Sidna Omar jaaxle ku gën sama doom ki gën Ousmane fan la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Hafsa jox boppam ñu ko xanaa maa la gën mu ne ko waaw mu fat doomam muy Fatima nga bëy si booba comme ki la booba ki la gaañoon mu kël ko mu njëkk waaye jox ko ne ko kon sama doom ak sa doom ku ci gën mu ne ko sa doom mu jox kon Sidna Ousmane ku gën doomu Sidna Omar sax doomu Omar jox ko ku gën Sidna Ousmane mu loolu loolu lépp nag maanaam pënc bu lislaam la woon dafa gudd sax bu ma si demee fii nga xam ne daal mooy li gën a gàtt moo di ne loolu nga xalaat xoolee naa ci li am Sidna Bilaal mosul woon ñaan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doomam xelam xalaatu ko Sayyidatuna Fatima ñu ko jiitu nag ñu ko jiitu ñooy juddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xalaatu sax yoon yi booba yónneeguñ ko yoon yi booba xalaatu ne da ngay génn Makka sax du nga boobu te jamono yooyu ñooñu Sidna Abubakar gëndegul Sidna Bilaal ba di ko ba di ko waaw kon loolu yaa dina loolu bi nga xam ne nag dem nañ Madina te nga xam ne doomu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëpp joxoon nañ leen yeneen Sayyidatuna Fatima fa nekkoon ku Sidna Bilaal mosu koo xalaat Sidna Omar ak Sidna Abubakar ñoo ko mosoon a ñaan waaye fi ko ñaan loolu kon ñaan ku nag sore naa li am dara fa ko wuti kon te Xaadim Fay moom dañ laaj moom ñu dégg mu ne bu sax taxawee waaye du faale doom te ko fay wala borom ndax doom dëgg la wala déet ndax itamit dem mooy këriñ bi nga xam ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. yéen mbooloo bi ñoo ngi leen di gërëm bu baax ci teewaay bi te di leen jox ndigal loo xam ñu ngi tukkee ci président Baye bi nga xam ne ni ñaar ñooñu nga xam ñoo yor guddi yi di wër mbooloo mi ndigal lañ ci am kenn koo xam ne kii am nga yéen a joxe at yi ak activem loolu leen jox la at bi jërë ngeen jëf. te moom police nga xam ne ko am ay taan te na ko jox police di ko jox addi ñu woobaat na muy leen Alxuraan moo wax loolu yawma yafirru al-mar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saahibatihi wa baniihi li kulli imri'in minhum yawma'idhin sha'nun yughniihi loolu muy am inna zalzalata as-saa'ati shay'un 'aziim yawma tarawnahaa tadhalu kullu murdi'atin 'ammaa arda'at wa tada'u kullu dhaati hamlin hamlahaa wa taraa an-naasa sukaaraa wa maa hum bi-sukaaraa walaakinna 'adhaaba Allaahi shadiid yaa ngi wax jamono la yi am du jamono yëpp ñi nga xam ne muy sëñ si nga xam ne mënal nañu seen taalibe dara fii lañ koy lijjantee ba mu leer loolu moom maa ngi ko nangoo booba bañ laa moom man su mos seen bilaay rek ñu maam Cheikh Mbaye kon suñu jógee ba kon Buxaari yi naar ba daan jaay téere yi nee nan mu dikk ne naar bi ne li ma doon laaj naan ma waaw gannaaw sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama bu nit da nga jaar juróomi tolluwaay yoo xam ne doo tal kenn lu sa bopp ñun ñi nga xam ne dañu leen a bëgg jàllale seen bopp jàllale leen mbooloo ñu ngeen di def moo ma ko xanaa yow xamuloo dara kuy nit ba bopp nga di ko jéem doo ko mën kii nga koy waxante sans borom ba mu leer sooy ba bañ leen gis lañ dina dékki waaw loolu koy kon loolu ñu wax dëgg la mooy li ñuy wax ci l'état général maanaam mooy li nga xam ne ak bokkul particularité yu daal ci misaal ay diggante la it yoo xam ne dañ koy weesante ñun tànk mi wax ne Sidna Omar li mu wax Kaab naan ko waar ma te mun ko boo jikkoon faa ak jëfi juróom ñaar fukki yonent da nga am saa yoo xam ne day doo tal sa bopp waaye kon ay saa lay doon am nañu Sidna Omar radiyallaahu taala anhu bi ma faatoo Sidna Ali radiyallaahu taala anhu nee na amul benn bindeef gannaaw yonent yi boo xam ne daje yàlla ci jëppam doyee na ma ni ma daje suñu borom amee jëppi Omar doyee li ni kon Omar ko doyee waaw te nee na benn rafet la ci rafet yi Abu Bakar waaw ñu ñëpp teew ñu rafet di seet ci ñun kenn ci Jannatul Qadr boobu ajit tollu ay bis yoo xam ne yi dana tig ndax bu keroogee li la woon ne tiit moom dana matale ba Sidna si yonent yàlla Ibrahima ci boppam naan si borom ay suñu borom maay sa xarit man di Ibrahima maay sa xarit sama bopp rek laajuma la xettali kenn sama bopp rek laa tal loolu kon xam ne ne da Ibrahima mi nga xam ne gannaaw Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gën ci mbindee fi moo gënal yàlla ci mbindee fi
ndax yàlla ci boppam wax ne Ibrahima wattaxaza Allaahu Ibrahima xaliilan kon jaar yooyu mënu la ñàkk waaye am fu dara ca yàlla maye woon. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yadxulu fi shafaa'ati rajulin min ummati mislu Rabi'ata wa Mudar li toll ne jiir Rabi'ata ak jiir Banu Mudar jot lu bare ni ñoom benn waaye rek suma xeet mi dana ko rambu. Rabi'ata ak Mudar moo ëpp wala fa Tukulóor dañoo bari ba bëgg a def kon rek di leen rambu te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax kuy rambu kay waxtu wala rambu amuloo jàqare amuloo jaaxle amuloo tiit sa bopp itteelatu la waxatoo man tamassasu nafsi kon nafsi ay diggante dong la yoo xam ne suñu borom dana ci jaarale jaam bu nekk waaye du xonq dara ci li mu mayewoon du ko picc njëmm ja dem banaan wajhu llazi yuhibbuni yabyaddu yawma wujuuhu su'adaa tabyaddu képp koo xam ne sopp nga bu keroogee sa xar kanam day leer nañ te boobaa ngi koy xam doo nga def ci xar kanam di leer lu ko yàlla wax loola xamal ko mu wax ko nga xam ne ñëpp gàddu nañu responsabilité te mu bokk ci kuréelu awliyaa yi di ko ñun dañoo ñëw bara dañoo am bay kon ñu def ñu ngi làmbatu wala rafet njort ci liñ ci yóbbu ndax ñàkk ga waaxaan lekku ko xëy na ba jaam bi am nit dënd ci alalam jaamam jaam bi nga xam ne yoon nangu na ko te loolu diggante bu gàtt la woon ci jamono kooku sañ na lekk ñu xam ndax moo ko jënd ci alalam waaye loola dafa dal di gaaw a weesu léegi gox fu nekk yaa moom sa alal mënu nit waxee lu tax ëllëg mu nax la ba lekk sa alal boo yomal xëyal ñoo dina jël xàq ci moom dana mënu la xekkal mooy nag moom dañ ko xam dafa di tey ñoom ay tubaab ñu ko tuuti jënoon solo comment un homme prima pour les facteurs de la façon de correspondre en fait ay mbokk tubaab yi nekk ci waroon laaj yaa ngi France waaw yu bëgg a xam man nag ñëpp jiwit ma laaj waxtu bii mu ngi gis wala mu jeexee ko yi façon bu correct la am na yaa nag mu bëgg ñu defoon ni nga en tant que mu expliqué ak il m'adresse à nos frères mais je me pose une question qui me paraît très importante il faut que je réponde je m'adresse à vous mes frères mais je vous dis que le puits du Fouta est dans le cadre de l'islam. Donc, c'est tout à fait réservé aux musulmans. Mais c'est une méthode spirituelle. Vous savez que les grands saints sont des médecins. Les hommes sont des malades, des maladies spirituelles, pas des maladies corporelles, des maladies spirituelles. Cheikh Ahmadou Bamba, c'est parmi ces médecins que la seule méthode de guérir de ces malades qu'il a établi en parfaite connaissance de cause, étant un chef spirituel dans une catégorie supérieure. Avant d'établir cette méthode qui est appelée le mouridisme, il avait beaucoup écrit pour enseigner sa méthode qui lui est propre. Pour la chose, il n'a eu de personne, mais lui est personnel, parce que les grands saints qui ont appelé à leur voix, ils ont chacun sa méthode. Là aujourd'hui donc dans le cadre de l'islam, seulement cette méthode, si quelqu'un a le désir de la spiritualité lui-même, dans le cadre de la spiritualité générale, c'est ça revient à une éducation parfaite. L'homme doit s'éduquer parce que dans la vie, il y a toujours des leçons que l'on peut tirer de ces actions, des événements auxquels il assiste, des observations qu'il fait lui-même, des faits qu'on lui raconte, puisque l'homme n'est jamais parfait. Quand il est en vie, il a toujours des leçons à apprendre, des comportements à adopter. Si Cheikh Ahmadou Bamba apprend ses adeptes restent dans une vie commune ou individuelle, on peut bien imiter ces méthodes. Il a fait écrire, il y a un ouvrage pour les adeptes juridiques qui leur donne une ligne de conduite
qui est très correct, qui peut être aussi adopté par les non-musulmans. Mais il y a quelques craintes. C'est que le milieu où l'homme se trouve n'est pas toujours prêt à accepter ou à favoriser certaines conduites ou certains faits. Une demande favorable doit être correcte envers lui-même d'abord, mais ensuite envers son prochain. Vous souhaitez pour lui-même ce qu'il souhaite pour son prochain. D'être honnête dans le traitement de tous les musulmans, qu'ils soient musulmans ou non, d'être un peu modeste, de ne pas être prétentieux. Quand on traite quelqu'un, on le traite d'égal en égal. Et chaque fois qu'on peut aider son frère ou bien, on ne doit pas hésiter à le faire. On ne se considère pas au-dessus de que mais on doit également être toujours prêt à aider son frère et aussi à apprendre pour se continuer, se perfectionner, parce que la perfection n'est jamais atteinte au plus haut degré. Donc, l'homme doit toujours, quand vous êtes constitué à un certain musulman, là, il médite. Ahmad Bamba a appris comment on doit méditer quand on est fini. On réfléchit, et là, on tire des leçons, que ce soit dans la vie matérielle, dans la vie du Shiba ou dans la vie de l'au-delà. L'homme doit toujours changer à sa mort, comme il croit à un Dieu pour les musulmans. Pour ce temps, il faut que l'amour de Dieu, ils sont toujours conscients de recevoir la monnaie de ce qu'ils ont la nuit. Donc, tout ce qu'ils auraient fait, leur donner des conséquences. Peut-être ici-bas, quand on est sur le lit de la mort, dans ce qu'on appelle le Pesach, c'est-à-dire l'âge intermédiaire, vous savez qu'il y a 5 sortes de vie. L'homme, en général, vit dans le sein de sa mère avant d'être mis au monde. Il y a un rapport spécial entre le corps et l'âme. Il se parle de l'âme charnelle. Il ne parle pas encore de l'esprit. Mais quand il est mis au monde, le rapport change. Parce que quand il est dans le sein de sa mort, il est totalement détaché de ce qui se passe dans ce milieu. Il n'entend rien, ne voit rien, il ne sait rien. Il ne sent pas les intempéries. Quand il fait froid, il ne le sent pas. Quand il fait chaud, également, quand sa mère est malade, tout ça, ça lui fait. Vous pouvez le voir que c'est. Quand il est maintenant, il est en contact direct avec le milieu. Quand on parle, il l'entend. Quand il y a un bruit, il l'entend. Il sent le froid, la chaleur. Quand on s'adresse à lui, on nous parle. Il reçoit, et une conscience, on parle. Mais, le rapport encore change une nouvelle fois quand il dort. Il dort, il est toujours dans le milieu, mais il ne sent plus, il a comme s'il était absent. Quand il se réveille, ce rapport change. Mais, quand il est mort aussi, il est dans sa tombe. Il y a un autre rapport entre le corps et l'âme. Là, l'âme se détache totalement du corps, sauf que le corps peut toujours devenir poussière, mais l'âme reste intacte. Et quand il sent quelque chose, il le sent dans sa tombe, comme s'il était vivant. Ce rapport aussi change une dernière fois le jour de la résurrection. L'anatole de Cheikh Ahmadou Bamba invite l'homme pour être prêt à s'adapter dans chacune de ces situations. Pour celui qui n'est pas musulman, quand il écoute un bruit, il y a une éducation qui s'arrête ici-bas. Parce que les conceptions ne sont pas les mêmes. Pour le musulman, il y a au-delà des choses dont le prophète avait parlé, il a cette foi, il s'apprête à s'adapter à ce et puis à se comporter comme il se doit, le cas échéant.
Mais pour le monde musulman, qu'il soit libre de penseur, qu'il soit déiste, qu'il soit matérialiste, il vit ici-bas. Il a des rapports avec ses prochains hommes. Là, il doit apprendre comment il se comporte avec eux. Ce qu'on appelle en arabe le souluk. Pour un mouride, quiconque est toujours capable de le tolérer parce que il ne s'acharne pas, il n'est pas affreux au guide. Parce qu'il est complètement détaché des choses matérielles d'ici-bas. Quand on est détaché des choses d'ici-bas, on ne souffre pas de la maladie, encore moins de la pauvreté. Quand on est maltraité, on ne souffre pas. Pourquoi? Parce qu'on vit au-delà de ce qui est humain. Donc on se dit contre toutes les difficultés de ce bas monde. Si on n'est pas attaché à la fortune, on peut tolérer n'importe quoi. On doit rester tranquille dans n'importe quelle situation. On doit patienter toujours. Parce que nous considérons que quand quelqu'un se montre injuste envers nous, on nous fera justice demain devant Dieu. Si on peut présenter ce que c'est cette justice devant Dieu, son offense paraît insignifiante et même négligeable. Tu ne tiens même pas compte. Et il y a un degré, une fois atteint, l'homme, dans l'amour de Dieu, est devenu anéanti, totalement anéanti. Donc, si rien ne l'a concerné ici-bas, alors là, si l'homme est détaché donc des choses d'ici-bas, il n'aura pas de rancune pour n'importe. Tout le monde qui se montre injuste envers lui, il le tolère. Mais, il n'a même pas besoin de tolérance, mais il est indifférent. Il est indifférent parce que il voit qu'il sera récompensé de cette offense demain. Il pardonne même celui qui se montre injuste envers lui. Il le pardonne parce que s'il le pardonne, moyennant une récompense immense demain. Donc, pour le monde musulman, on peut adopter le mouridisme, mais pas dans le vrai sens du mot, mais dans certains côtés. Quand il être patient, juste, honnête, tolérant, humble, modeste, etc., etc. Il y a beaucoup de principes dans le monde riche, le mouridisme. Alors, manque de temps, on ne peut pas se lancer là-dedans, parce que ça nous amène un peu loin. Alors, il y a nos frères, maintenant, les autres, mais ils n'en veulent pas parce qu'on doit nous aussi, il faut que nous devons parler des gens de personnes. Alors, quand vous posez, il faut que je réponde dans la mesure du possible. C'est pourquoi, alors, ce qui m'empêche de continuer, alors, en continuer, peut-être, c'est mieux de prendre le musulman, pour vous être musulman. Quand l'homme ne s'attache pas, à la vie matérielle, il connaît tout. C'est-à-dire qu'il est devenu fort, il ne peut pas le menacer. Il ne peut pas le menacer, mais il n'a pas de désir coupable au point d'être exploité ou corrompu. Vous voyez donc que l'énergie, ça donne à l'homme l'énergie qu'il faut pour résister à toutes les tentations et à vivre respect, à vivre honnêtement jusqu'à la fin de ta vie. Donc, le mouridisme a cette utilité partout pour lui, pour les musulmans dans le cadre de l'islam, et pour le monde musulman aussi. Il y a bien de caractère, il y a bien de qualité, qu'on peut imiter, et ces qualités nous enseignons dans la vie du Fiba. Ini dan dia hampir saya lagi bukan apa saya pulang ke Lumani belum nyari ini pas farang yang kayak lagi wae dapat bawa ini nasi waktu lo hamil sah daw sekolah wae du baris juróom ñaar bon ku def na bismillah
bismillah boo ko wàññee bu bindee alif bi ñu xasaf juróom-ñaari xarf la bu ñu lépp loo xam ne yaa ngi koy def te àndul juróom-ñaari yi tàmbali woo ko lu ko waxee ci bi béy si am na ومن بها من كل تبقى كل الناس تريدون وخذ ثمرات وقعين على العادات تقول ما كلهم بيأتي مع منتصلة ولا والبعير معادة الفرائق غير حائبا ولا منفصلة ومن الناس بين البيت وعمهم ولا يمن السلام lépp loo ko tàmbali aaji doo ko tàmbali waaw man daa maa di xaaja soq dëgg la fekk loolu nag ba xam ne jox balaa da nga xam ne loo xam ne di boo ko ko si aajo rek mu fa te boo ko sàkkuwul ci aajo bi du xam mukk bismillahi rahmaani rahim ndax yàlla bi salaatu alayhi ne kullu abdin bi daal lay taw bi bismillahi taw abda'u ajza'u aw kama qaala alayhi salaatu wa salaam kon bi yoonal nañ ci lépp muy def nag bismillah bu ko defee aajo bu xasee ci saahir xaju na ci baatin bu xajewul ci saahir xaju na ci baatin boo ko tàmbalewul nag gannaaw jëf ju barke nekku seet fa aajo yi fajowul waaw bon ma bàyyi na ko yemale ko mi si def bàyyi noonu daal juróom-ñaar la wax naa leen jàll bi xaw na du ñàkk li ma wax ci beneen wala beneen ba am na ci yoo xam ne sax daal di ko wax moo di xam di sookul boobu waaw mooy waxafu alquran woowu nga xam ne juróom-ñaari fan nga koy àggale xam di sookul faal yaa ngi tàmbalee fatiha ba ci maa ngi def bu ci ëllëg nga tàmbali ci Maayida ba ci Yunus moom yaa ngi fan nga beneen yoon nga tàmbali ci Yunus ba ci Isra beneen yoon nga tàmbali ci Isra ba ci Shu'ara beneen yoon nga tàmbali ci Shu'ara ba ci Wassafaati beneen yoon nga tàmbali ci Wassafaati ba ci Qaaf Alquraan Majiid bu ci ëllëg nga tàmbali beneen yoon nga tàmbali ci Qaaf Alquraan bu mu jeex ñaari ngoog lu foofu la mu di salaamaaleykum wa rahmatulah